مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di sof sama kàddu fii sëriñ Abdul Ahad daaneele ci ziyaare kilifa yi tàmbulee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, waaye di leen ndokkeel yéen waa daairatu muqaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi. di ñaanal mbokki jul yépp yàlla defal ñu tawfiq ak taysir bañ mën a àggale weeru ci jàmm. xat-xat yi àdduna tollu yàlla teggi ko ci barkeb weeru tedd wi ak ñu baax ñi ko yàlla jagleel. loolu nga wax nag sëriñ Abdul Ahad ak mbokk lu am solo la. xëy na loolu moo tax mbokk yi xalaat ne nañ ko waxtaane laayante ci biir fàttalante ci, ndax diine loolu la diinu nasiha. kon ci biir laayante biir googu nag loo xam ne noonu nga ko waxee kenn mucc ci di ko waxtaane am na solo. te ak mbokk mooy loo xam ne nit du ci mucc. nit ku ne rek am nay bokk, te bokk yooyu am na lu ko ci diine sant, war ko ca bàyyi xel. kon waxtaane ko jàpp naa ne am na solo. ngir xamle ko nag duñ ci guddal, dañuy leeral nit ñi rek ñu xam ne ñu bokk fuñ cosaanoo ñëpp ñoo xam ne am na maam ju ñu xam joo xam ne ñoom ñëpp ca la ñuy dellu. kenn ku ne ci ñoom mën a lim sa càlla la ba jokku ca, ñooña ay bokk lañ. dana yaatu dana xat, waaye daal mépp mbooloo mu daje ci barab, mbooloo yi dit yoo xam ne mën nañoo tudd kenn ne moo leen boole, nga xam ne bu kooku amutoon kenn ci ñoom du am, ñooña ay bokk lañu. jote googu dox seen diggante yàlla da koy sàmmlu, yàlla da ca aj ay atte teg ci ay teggiin yu bëgg ñu bàyyi ko xel. kon ñu bokk ci deret la, ñu bokk ci deret. bu ko defee nag dana gën a dëgër suñ ca boolee bokk ci pas-pas, wala suñ ca boolee bokk dëkk, ndax lu ci nekk àqi boppam la. te ñaari nit ñi li ci ëpp dañuy boole yépp far bokk di ay bokk di ay jullit, waaye bokk benn barab buñ dëkk. lu ci nekk di lu ñu war a sàmm, di lu ñu war a taxaw. kon ak mbokk noonu ku sëñ Abdoulaye waxe léegi ci cosaan ñëpp bokk, ndax ñun ñëpp ñoo bokk soqi ko ci aadama alayhi salaam. lu mu gën a yaatu nag gën a tasaaroo, am ñu gën a jage ba ci bu ñuy wax, bu ñu waxee bokk ñooñe la gën a jage nga xam ne xam ngeen la ngeen bokk. ñaare buñ koy jëfandikoo foofu la ci gën a jublu, ñoo xam ne ñu ne xam ngeen la ngeen bokk. ni ci dëgg-dëgg nit ñi moom mu sori ak mu jege mu am ay ñëpp ay bokk lañ, ndax kenn moo ñu meññ, ñu aadama alayhi salaam. lu am solo nag la ak mbokk, lu am solo la loo xam ne wolof yi dañuy wax ne ak mbokk alal yàlla. wax nañ dëgg, alal yàlla nag wari su ko foyee, wari su ko woyofal, wari su ko sàggane. te loolu lu ñu wax ci seen làmmiñ la, waaye loolu diine ko wax. ak mbokk day lu yàlla dogal, bokk na ci lii firndeel solom dogalub yàlla la boo xam ne amul kenn ci nit ñi koo xam ne mooy tànnal boppam fam bokk. da ngay judd rek fekk yàlla boole la fenn, yow doonoo ci dara, mënoo ci dara. loolu mooy wane ne dogalub yàlla. te borom bi nag subhanahu wa taala du juum, du jaawale, lépp lu mu def noonu la. wax na ci alquran ne
yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. ni ngeen mel doon ay waasoo ki xeet borom bi nee na maa ko jubloo noonu ngir bëgg ngeen xamante waaye ak la ci ginnaaw xamante. moo waxit ni wa huwa alladi xalaqa min almaa'i bashara fa ja'alahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. moo bind ndox wala boog ci ndox la bindee nit, ci ndox la bindee nit def ko mu nekk ñuy jokk jolaatoo ci askan kenn di leen meññ. loolu coobare sunu borom a ne tëwutoon yàlla subhanahu wa taala mu bind nit ñi kenn du ci bokk ak sa morom dara. te loolu am na yeneen bindeef yoo xam ne bu ñu ëpput nit ñi toll na ne ñoom noonu nii leen yàlla bindee kenn ku ne yàllaa ko bindee ba mu suqi ko woo ci kenn suqi ko wul ci yow. borom bi yonent alayhi salaam wax ne kullukum min aadam wa aadamu min turaab. kon yéen ñëpp ay bokk ngeen waaye nag al aqrabu awla dañ ko baax a xamee ku gën a jege yaa gën a yey. kon am solo gi mi ngi tàmbalee ci ne dogalub suñu borom ab jullit nag ngir sëg jullit mat bokk na ci ponki gëm yàlla gëm dogal yi nangu dogal yàlla dogal lim dogal ci yow ci bokk nga nangu ko xam ne fii la yàlla boole nga téye ko jàpp la loola laaj nga def ko. loolu bokk na ci lii firndeel ak am solo waaye bokk na ci it ngir ñoŋal ak mbokk ak sàmm ko tax na ay atte yu bari ci lislaam ñu tëral ko waaye boo dee ba ci biir loolu da nga cay fekk bëgg sàmm ak mbokk kenn du ko jaxase kenn du ko jaawale kenn du yéegal kenn fu mu bokkul waaye kenn du génne kenn fu mu bokk. atte yu bari la yoo xam ne bokk na ca li ñuy wax tabat nii yàlla ba mu koy araamal mën nañu wax ne xikma bi loolu ci la bokk. tabat nii mooy doomoo aada ju yàgg xew la ba tey sax mi ngi xew ci ay barab jël nit def ko di sa doom yéegal ko ci sa famille mu àgg ci sax ngeen mën a doon doonante. loolu amoon na ci jamono arab yi jamono yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla di ko yónni amoon na aada yi naar yi ci la bokkoon ci ñi ko aada woon ci lañ bokk. moom yonentu alayhi salaam sax nag doomoo Zayd ibnu Haritha loolu lu ñu xam la ci siira. waaye bi ndigal ñëwee ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi diini wa mawalikum ca la mbirum taban ni jeex. kenn ku ne nañ ko askan fa mu bokk waxaan wax nit ñi askan leen seeni wayjur bu ngeen xamee seen wayjur bu ngeen leen xamut seen mbokki pas-pas lañ waaye bu leen yéegal kenn ci askan ween mu bokkul. kon mel na ne lislaam bëgg na ñu xam kenn ku defam bokk ba dee su ko yéegal feneen. loolu bokk na ci li ñuy dégg ci araamal guñ araamal taban ni ndax bu dul loolu nit mën naa bokk feneen ka ko jël dal koy féetale ci boppam jox ko santam mu bokk ci njabootam buñ doxee tuuti léppay réer kenn du xam kan moo bokkoon fan. lislaam bokk na ci li muy tere loolu. waaye it xam nañ ne li ñuy wax njaaloo lislaam da ko araamal ndax bañ bokk na ci li muy bañ doom ju ñëw ci àdduna te amul askan wu mbokk wu ñu xam. te doomi njaaloo mooy koo xam ne ci wàllu geño bokkul fenn yaay la am amul meneen mbokk mu ñu xam ci lislaam xanaa ñam bokkal ci wetu yaayam waaye desu ko askan ci genn góor amul ay doomi baay amul ay nijaay ay baayu ndaw amul ay doomi baay. loolu nag fi la gàcce yam ba tax na lislaam araamal ko tëkkoo ci képp ku ko def nañ ko. moo tax loola ak mbokk ci la bokk muy diine am xel bakkanu doomu aadama alalam waaye aw askanam. dañuy wax ne ci sharaa yi amul bu ci boo xam ne ñëwul ngir sàmm juróom yi. kon ngir bokk na ci li tax atte yi jóg kon sàmm ak mbokk sàmm aw askan kenn ku ne ñu xam fi mbokk ak xam ñi mbokkal. sunu borom it subhaanahu wa taala ci alquran ak ci làmm yonent bi alayhi salaam rotal ci yu bari yu koy firndeel bokk na ci li mu wax ne wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama moytu leen yàlla te moytu ak mbokk. moytu yàlla def ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye moytu leen ak mbokk
ci di ko jokk te bañ koo dog ndax jokk ko njariñul neen la waaye dog ko it lori neen la. loolu it bokk na ci liy firndeel ne am na solo ginnaaw yàlla ngi tëkku nit ñi ci nañ ko moytu. bokk na ci solo mit loo am ci lu baax ak lu mën a doon say mbokk am nañ ci wàllu woo xam ne danañ ko wuutale ak ñeneen ñi moo waral yonent yàlla Muhammad bi ko yàlla yónnee bokk na ci lam ko waxoon wa anzir ashirataka al-aqrabin ñëpp la ko wooloo mu woo ñëpp ci diine war leen a woo ci njub waaye da caa beral ab cër ay bokkam ne ko ñooñu na nga leen woo na nga leen ber am ko defee it benn leen dajale wax leen lam leen wax leeral leen li ko yàlla yónni. yàlla tagg it tagg lool ñu ko fonk di ko jokk walladina yasaluna maa amara Allah bi an yusal ak yu bare bare yoo xam day firndeel loolu. bokk na ci li koy firndeel liy firndeel am solo it lu baax looy def lu jàmm bi def ci nit lu baax foo ko defee baax na waaye boo ko defee ci sa mbokk moo gën. saraxe dimbulee yu baax yu yëpp saa bu ko jàmm bi defee rek ngir yàlla am na njariñ waaye def ko ci sa mbokk nag moo gën def ko ci jàmbur. moo taxoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala di rahimi thintaani sadaqatun wasila. nee na ab miskin aji néew ju doole nga dimbale ko boo ko saraxe nga de def nga lu baax tuyaaba ju rëy waaye bu dee sa mbokk nag am nga ñaari tiyaabay saraxe ak tiyaabay jokk ak mbokk. kon loolu it day firndeel ne ak mbokk am bokk na ci soloom lu baax la ngay def ci mbokk ga moo gën la ngay def ci jàmbur yi yu baax yépp nag looy def rek ci lu baax def ci sa mbokk moo gën nga def ko ci jàmbur. naka noonu danañ ci dégg it ne tooñ yépp ñaaw waaye tooñ sa mbokk moo gën a tariti moo gën a metti. bokk na ci yi sabab nit ki tàbbi aljanna ëllëg ci xadis bi wax ne yéen nit ñi tasaare leen nuyoo seen biir te fonk di joxe aw ñam tey jokk seenu mbokk tey julli guddi jamono yi nit ñi nelaw bu ko defee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. gis nañ foofu it ne bokk na ci yi tax nit ki bu faatoo tàbbi aljanna ci lu dul mi ànd ak benn coono. doomu aadama it liñ gën a bëgg bokk na ca wërsëg bokk na ca fan bu gudd. yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam nee na jokk ak mbokk da koy maye dana tax saw fan gudd dana tax sa wërsëg yokk. nee na man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. loolu ci aw yëwum lu bokk day tax a gudd fan day tax sa wërsëg gën a yaatu. yàlla it réyal ko lool am na xadis qudsi bi wax ne yàlla ne man maa yàlla maa tudd rahmaan ci tur woowu di rahmaan ci laa xare turu ak mbokk muy rahim. képp ku ko jokk ma jokk ko man yàlla ku ko dog ma dog jokk yàlla nag mooy xéewal ak mucc àdduna ak alaxira. dogu yàlla nag mooy yàlla xañ jàmb yooyu yëpp yàlla na ci yàlla musal. kon loolu it day firi am solo gu ak mbokk am solo mbokk yi. ak mbokk yi doole la kaaraange la. nit ku am ami bokk ànd ak i bokkam loolu doole la kaaraange la. lépp lu mu soxla bu ànd ak ñoom mën na caa jot lépp lu mu ragal bu ànd ak ñoom mën na caa mujj. gis ngeen yonent yàlla Shuaybu alayhi salaam bi yéefay dikkee di ko sàkkal pexe bañ jaaxlee gis ay bokkam wër ko wax nañ ko loolu ne ko walaw laa rahtuka la rajamnaaka wa maa anta alaynaa bi aziiz. sa mbokk yi rek mooñ jaaxal ñi la wër ànd ak yow waaye bu doon ñu ne yow dong moom ñu sàkkal la pexe. moo taxoon Hakim ba wax ne axaaka inna man la axaa lahu ka sa'in ila al hayja bi ghayri silaahi. na nga fonk sa mbokk na nga jàpp say mbokk ndax nit ko amuti bokk moo kuy dem ci xare te yorut ngànnaay ñooyam. mën naa am àgg fa mu jëm moo ko tey ñàkk ba kanam. kon ku amuti bokk wala jàppoo say bokk néew doole kon am na solo ci buntu boobu. moo taxoon imaam Ali karamallahu ci daan wax naan nit ki na nga teral say bokk ndax boo doon picc ma ne la ñooy laaf yi ngay naawee fa innahum janaaxuk alladi bihi tatir. kon ñooy sa doole nit ki ay mbokkam ñooy dooleem moo tax muy lu am solo moo tax bàyyi xel. mbokk googu nag mbokk yi am solo noonu
rëy noonu ci lislaam moo tax ay àq yu baree bare aju nañ ci yoo xam ne nit ki war na koo xam, war na koo sàmm ci rafetal, sàmm goo xam ne day ànd ak teggeen yu mucc ayib yu tax mu jariñu ci tëdu ci loru. àq yi aju ci mbokk nag yu baree bari la yoo xam ne baax na ñu di ko fàttalante ndax nit ñi jox ko àq jëm yeyoo waaye jox ko yitte giñ ko war a jox ci yitte woo. ak mbokk bokk na ci ay àqam dañ ko war a xam, dañ ko war a xam. ñii jamono doxee nga xam ne nit ñi àgg nañ ci fi mu ne duñ lijjanti kenn la bokk kenn, léegi daal loo am ngay wut ak noo ko amee. koy séqal ku ne la ngeen séq mën naa am mooy doon mbokk ko far bu jeexee jeex, te fekk daa am ñoo xam ne moom bu ngeen séq bu ngeen séqut yàlla leen boole sant leen ngeen doxal bokk googu. kon dañ ko war a xam, moo tax mag ñi dañ ko doon jàng di ko toppatoo di ko lijjanti, kenn ku ne ñu xamal la say bokk. bu dee gone gu ndaw mag ñi bu ñuy dem di ko yóbbaale ngir mu xam ne ñu di bokkam, bu ëllëgee mu xam ne way ay waajuram kër ñi lañ daan jaxasool, ñu leeral ko lañ bokk mën na wéy di ko jokk. moo waral ta'allamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum, xadis bi wax ne na ngeen jàng ci seenu askan loo xam ne da ngeen ci mën a jokk seenu mbokk. kon ndigal la nit daa war a xam ñu mu bokkal, nit daa war a xam ñu bokkal. sàgg na ko nag tax na am nit dina jege lool te du ngeen xam lu ngeen seq, fekk lu bare bool ne àq yu bari nar a sànku ndax mbokk gi nga waroon a xam te xamoo ko. moo tax Seydina Omar wax nañ daana wax ne radiyallahu anhu ta'allamu nasab fa rubba rahimin majhula qad wusilat bi arifani nasabi. deen ko jàng ndax xam ko dana tax ñu mën a def ndigalul jokk mbokk. kon lu ñu war a xam la. xam boobu nag ñaari xaaj lay séddale ko, dana nekk waajib. bu dee maxaarim ñi ñu tudd ay maxaarim moom nit ku daa war a xam ñi doon ay maxaarim, loolu farata la moom. ñi nga xam ne mënu leen dencante, bu dee góor ñaa jigéen duñu mën a dencante ci sëy, kenn koy war ngaa xam ñi nga bokkal loolu, ndax umpule ko mën naa waral bàkkaar wala daf lu yàlla tere. nit koy war naa xam ñi mu séqal ndono moom ñan ñoo koy donn wala ñan lay donn, loolu lu war a xam la ndax ay att da ca aju. nit ku ne war naa xam ay kilifaam ñan lañ. jigéen ci sëy du maye boppam, jàmbur du ko maye te kilifaam ne fi, kon loolu war nañoo xam kilifa yu ñan lañ. ci mel noonu nga xam ne ay àq da ca aju ak i atte, xam yooyu farata la ci julli bu ne. julli bu ne war naa xam ay maxaarimam, xam ñi war a nekk ay warasaam, xam ñi war a nekk ay awliyaam, wala moom mu doon ko ñi ko séq daal, ñi tawaaruf dox seen diggante wala dox seen diggante wala ak mahramiya, loolu moom kenn ku ne da ko war a xam. lislaam du nangu nit umpure loolu, ndax umpure ko am na àq yu ci aju wala am na atte yu ci aju yoo xam ne mën naa jur bàkkaar, mën naa tax def nit ki def lu mu war def. yi ci des yépp nag kii mbokk dañ koo sopp moom, sopp nañ nga xam leen ndax it jokk ko ca nekk nga mën koo jokk. bokk na ca loolu it ak ndonnoonte, xam nañ ne bokk na ci solos ak mbokk ñu war koo xam, war koo jàng. ci ndonnoonte ci mbokk lay am ci lislaam. nit bu faatoo lam bàyyi ci alal am na ay mbokkam ñoo xam ne ñoo ko war doon. ñooñu ne bu ngeen xamut kenn lijjantit ak mbokk, àq dana sànku, te àq bu sànkoo nag bu ëllëgee ay daan dana tegu ci kaw jaam. kon ñu war a xam ñi war doonante, war a xam kenn ku nekk la araam, ba boo doon wuti soxna boo dee góor doo dem denc ku la araam, waaye jigéen it du jaxasoo ku ko araam ci wàllu ci wàllu dencante. te yii ñu wax ni yëpp umpule ko tax na am na ci barab ay nit ñu ànd te fekk waruñoo ànd, ndax lan xamuñ lañ bokk, dox daje lañ jaxasoo ne cib sëy ba mu yàgg ku leen xam ñoo xamal leen ne yéen ñaari ñi ànd waru leen ànd ndax yéen a bokk nangam. loolu gàcce la, yaraanga la, kersa la boo xam ne jullit war na ko moytu. te nag sàggane ak mbokk dana waral loolu. jamono ji nga xam nit ñi dañuy tuxu di fu bari, dëkk yi dëkk yu rëy yoo xam ne ay mbokk mën nañoo ne ci benn dëkk duñu xamante, loolu ku ci sàggane sa mbokk mën ngaa dox ba say njaboot jaxasoo, ñoo xam ne waruñoo jaxasoo ñu ànd te waruñoo ànd ndax umbali seen mbokk. boobaa nag ña sàgganoon ñëpp ca loola danañ bokk ci daan ya. loolu moo tax moytu la. naka noonu kilifteef gi ñu wax léegi nga xam ne jigéen
am na fu muy toll bu ñu koy mayee kilifaam moo koy maye bu fa kilifa nekkee jaamur waru ko maye kon xam kii kilifaam ba saa yu waree dem kër kooko ñëw daf taxawaay yam war a taxaw loolu it ci ñu war a bàyyi xel la bokk. bi ci des it xam nañ ne ci lislaam ni mu tërale nit bu defee bu faatee bakkan yàlla tere te tëyu ko am na ay daan yu ca war alal ju ñu war a fay ñu koy tudde diye ci lislaam diye jooju dafa am ku ko war a joxe ak ñu mu koy bokkal mooy ki lor bakkan te tëyu ko moo ki bokkam la lislaam wax ñoo war a dajale joxe alal jooju alal ju bari lay doon léeg-léeg ndax dara man téeméeri gëléem léeg-léeg su boobaa nag nit ki bu xamul ñam bokkal dee su ko mën a lijjanti te it ci fiqh fuqaha yi dañuy wax ne juróom-ñaar téeméeri góor yoo xam ne menn maam mu ñu sox ko ñoo ko bokk ñoom ñoo war a dajale alal jooju fii nag dana jafe lool nit ki mën a lim xam ci bokkam lu jege loolu ci sàggante la waaye loolu day firi ne kon kenn ku ne lu jege juróom-ñaar téeméer ci sa mbokk ci wàllu geño war nga ko lijjanti ba xam leen ndax bu jaay yi amee ñooñu fu ñu mën a nekk dañoo war a ñu jàpp ci fexe ba nattu ba bu ñu teggee ko doonte fekkiwuñ ba nga koy def doonte yëguñ ko waaye àq la ñu ànd ko yow loolu lislaam moo ko gàlle loolu nag bu ñu xamul mbokk duñ ko mën a xam te yooyu nag yu mata la jënti la mbokk yi ndax bari na luy xew lool daa ko faral di wax accident yi am ab dawalkatu oto njuumte am mu daa dawal oto daaneel ko mbooloo faatu ca ñooñu ci faatu ñëpp dañuy jàpp ne dañ leen rey ci tëyu ko kon war nañ joxel diyee moo ki bokkam kon ay nit a ngi faatu yóbbaale ay yàq yoo xam ne xamuñ ko ndax diyee ju ñu waroon joxe te joxewuñ ko yooyu yëpp nag lu ma tamaytu la lii tax ñu mën cee mucc nag mooy fexe ba xam suñuy bokk ba lu xaweete ci yu mel nii la ca war lislaam santaane ko ñu mën koo def nit ñëpp mën a wàccoo ak àq yi nga xam ne moo war ci mbokk gi bi ci des it bokk na ci li ma ta bàyyi xel ci mbokk moo di ne kenn du askanu foo bokkul daa bokk ci àq yi ak mbokk am kenn du ci génne nit kenn du ci tàbbal nit askan wi nga bokk amoo sañ-sañu génn ci kenn waaye amoo sañ-sañu tàbbal ci kenn loolu lu ma ta bàyyi xel la yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam nee na ku woote woo ci lislaam baay boo xam ne du sa baay te xam nga ne du sa baay xetuk aljanna xaram na la kon nit du ne diwa mu jur te diw juru ko askanu foo xam ne bokku fa dafa bokk li aram ci lislaam man iddaa aban fi lislaami gayra abihi yaalamu annahu gayru abi fal jannatu alayhi xaram ndax lëntal la jaxase ay askan la waaye nee na it jigéen ju tàbbal ci aw nit ku ca bokkul séq tudd yàlla dara te yàlla it du ko tàbbal aljanaam wax na ko ci jigéen joo xam ne dafa saxal ne doom ji diwa ko jur te diw mooma jurul doom ji kon tàbbal na ci askan ku ca bokkul yonent alayhi salaam nee na fa laysat minallahi fi shay wa lan yudxilaha allahu jannata waxit ne gépp góor goo xam ne daa weddi doomam jàkkaarloog moom di ko xool wan ko de ko jurumale te xam na te doomama bu yomal xiyaame ba yàlla di xool nit ñi ba yërmaane yàlla da koy du mooyu te dana ko gàcceel ci kanam nit ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi ihtajaba allahu minhu wa fadahu ala ru'usi al awwalina wal axirin yawm al qiyama muy ay tëkk yu rëy rëy yoo xam ne nit nga génne ko ci askan dana ko waral kon nit ku weddi doomam jur ko ba noppi weddi ko loolu lay la ci wala soxna su am doom wala ne ci barab dafa sëy làqutu daf lu mu def ba am ca doom askan ko borom këram kooku yonent alayhi salaam nee na ñooñu yàlla du leen tabal aljanna ndax lënt bi ci nekk di lëntlu askan daf ñaaw téef la ba noppi nag ñaaw téefa law di wéy nii ki ñu ko askan fu mu bokkul loolu lu mat a moytu la te lii tax ñu mën ko moytu nag mooy bokk na ci xam ko waaye bàyyi ko xel baax a baax donte nag xam nañu askan li ñu am solo mbokk yi du lu ñuy sukkandiku nag réyal ko réyal goo xam léeg-léeg ni ma am ci barab bu saw askan rafetee rek nga jàpp ne lépp nga boo sawan si doon wàcc mën nga koo dékku askan wu baax ab yóbbal la su ko nit ki amee am na yóbbalu dem ci yoonu baax ndax ñu baax ko wër ñu xam leen bu dee ñu baax
waaye nag jëf mooy musal nit ginnaaw yërmande ci kaw yërmande yàlla. moo taxoon xakim ba waxoon ne la amruka mal insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa tikaalan ala nasab. na nga xam ne doomu aadama diineem lañ koy xoole, bul bàyyi mukk taqwa, bul bàyyi mukk tënku ci ndigal yàlla yi ngir sukkandiku ci askan wu baaxoo bokk. laqad rafa'a al islaamu salmaana farisin waxad wadaa shirku sharifa aba lahab. di wax ne lislaam day yëkkati na salmaan ma nga xam ne ab ca faris la bokk, waaye kéefër ak bokkaale yàlla daaneel na sharif bii di abu lahab nga xam ne bu dee ak ab sharif la ndax ci askanu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam la bokk. bu doon ci noonu dañuy wax ne salmaan ab ñag la ci àll ba la jógee, waaye moom diinee ko teral. abu lahab mi doon ca kàngame ca tànneef ya weddi yàlla moo ko toroxal. kon ñu xam ne askan baax na, waaye nag du lu ñu sukkandiku. moo tax am koo xam ne falaa tahsabil ansaaba tunjika min laza walaw kunta min qaysin wa abdi madani. bul jàpp mukk ne askan wu baax dana la musal ci sawara ak fa mën a bokk nag. daan ne abu lahabin fi naari wa huwa ibnu hashimin wa salmaanu fil firdawsi min xar. am solo moo taxoon yonent yàlla Muhammad bi ndigalu anzir ashirataka al-aqrabin wàccee daa dajale Quraysh yéeg ci kaw Safa woo leen par kenn yaa bani Fihr yaa bani Uday di tudd kër ya ba ñëpp daje mu wax leen wax ñu si yaa ma'shara Quraysh daa di wax ne yaa bani Ka'b ibn Lu'ay anqidhu anfusakum min an-naar yaa bani Murra ibn Ka'b anqidhu anfusakum min an-naar di tudd par kenn ba ci ay doomam yaa Fatimatu binta rasulillah salini min mali ma shi'tu la ughni anki min allahi shay'a. ndigalu yàlla laa ngi nii kat wuy si lenti ku ci wuy si wut mën lu ma la dara, waaye téewut ba mu noppee da caa teg ne ghayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaliha. mbokk gi moom ak lu mën a xew wuy si ngeen ak wuy siwu leen mbokk gi dinaa ko jàpp dinaa ko dundal. loolu day wane ne sa mbokk sax bu dee yéefar ak du teggi àqi mbokk yi donte bi yéefar la. ci waa kër yonent ay salaam am na ñoo xam ne seeni mbokk dañu daan dikkal duñu ay jullit, waaye buñ tàggoo yonent day di wax ne teral leen dalal leen ndax dundal mbokk gi. kon mbokk àgg na ci dayoom ak dooleem ki nga bokkal donte bi yéefar la du teggi àqi mbokk ci yow, faaw war nga ko jàppi mbokk laay biiree ko dimbaloo ko ci wet ga nga tànne ndax dundal mbokk kooku ndax yàlla la neex. loolu di lu am solo moo tax it ñu man war ko mën a bàyyi xel war di ko suuxat. kon lu mën a xew ñi nga bokkal say bokk lañ, ngeen bokk pas-pas ngeen bokk dëkk wala yooyu yëpp bokku leen ko, waaye nañ xam la ñu war a dundal. kon rawatina ñun suñ barab yi nga xam ne moom mën nañoo wax ne ñu fi bokk far ñoo bokk lépp, kon dundal ko waroon naa yomb. ginnaaw bu ñu bokkutoon sax pas-pas teewut dundal mbokk day nekk warteef ci nun, rawatina bi ñu yàlla boolee ñuy dëkkandoo day bokk deret bokk luñ gëm. kon dundal ko war naa jàpp ni kon ku ne ci noonu war nay dox ci lu koy suuxat di ko dundal, waaye moytu lu ko yàq. àq yi bokk na ci ak mbokk war koo jokk ak moytu di ko dog. jokk ko farata la, dog ko dafa xaraam. bu ñu doon tënk nag lan mooy jokk mbokk mën nañoo wax ne mooy lépp loo mën a jariñ sa mbokk nga jariñ ko loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko, loolu mooy jokk mbokk. lépp loo mën a jariñ sa mbokk ci wiiw nga jariñ ko. kon ku mën a jariñ sa mbokk te jariñoo ko jokkoo mbokk, waaye loo ko mën a fanqal ci safaan it nga fanqal ko. ku mën a fanqal sa mbokk safaan nga seetaan ko, boo safaan dal ci kawam jokkoo mbokk. bu ñu ko doon tënk loolu la ñuy wax. sa mbokk mi lépp loo ko mënal ci aw yiw defal ko, waaye loo ko mën a fanqal ci safaan fanqal ko. bu ko seetaan mu ne ci fitna nga mën koo dindi nga ne bàyyi ko rek ak lu mën a xew ak lu ngeen mënoon séq. bu nekkee ci jafe-jafe yoo xam ne mën nga ci dara sa diine mayutu la nga toog di ko seetaan, boobaa da ngay dugg ci biir
ñi dog ak mbokk te yàlla tëkku leen. jokk googu nag waajib la ci maxaarim yi loolu borom xam yëpp dëppoo nañ ci borom xam-xam dañuy dëppoo ne al maxaarim jokk leen waajib la woon ku ko defu da ngay am bàkkaar. bu dee ñi ci des nag ba tey waajib la alal mashhur lay moom ittifaax da ca am ñi nga xam ne duñ say maxaarim say mbokk lañ waaye agguñ ci nag doon ay maxaarim ñoom it jokk leen farata la kon day mel ne ñëpp lañu war a jokk. te loolu it bokk na ci li yonent alayhi salaam daan dénkaane Abu Dharr radiyallahu anhu waxoon na ko awsaani xalili bi silati rahimi wa in adbarat nee na sama xarit ba yonent yàlla Muhammad dénkoon na ma ne ma naay jokk ak mbokk doonte mbokk gi dafa dëddu dañ maa wan ginnaaw maanaam ci lislaam xamul diw sama mbokk waaye defuma nangam kon duma ko def nangam déedéet da lay sant ngay jokk ak mbokk doonte mbokk gi daa wan ginnaaw doonte dañ lay tooñ it yow deel rafetal jëme ci ñoom donte dañ lay wan ginnaaw yow deel jàkkaarloo ñoom loolu muy diine kon doonul loo xam ne dañ koy fayonte boo ma defalee ma defal la ak yàlla ju yàlla gàll ci saw loos li war ci sa mbokk daal bu ko mbokk doxee doxal su ko mbokk doxul doxal yow loolu la leen sant. te it nag mën naa am soo ko rafetalee moom mu ñaawal bu doxee tuuti dana yeddu wëlbatiku nga jariñ ñaari yoon ndax dana dundal mbokk moom itam te it ci yow la ko jaaree. te ku gindi nit teg ko ci yoon am nga tiyaaba ju rëy rëy. am na xadis bu wax ne bi yàlla bindi ak mbokk ba mu noppee mbokk daa taxaw ne day làqutu ci yàlla bañ ko dog borom bi ne ko ndax gërëm nga ma jokk ku la jokk dog ku la dog mu ne ko waaw borom bi ne ko may naa la loolu. bi ko it ay waxee da caa teg ne iqraw in shi'tum qawlahu ta'ala fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. gis ne kon ñàkk jokk ak mbokk loolu bari ci nekk. wax na ci xadis ne amul benn bàkkaar boo xam ne boroom yeyoo na yàlla gaawee léegi mbugal fii ci àdduna ak lam koy dencal bu yomal xamee ñaar amu ci bàkk yeyoo ñaar mooy bew ak nag dog ak mbokk. nee na ñaari yi moom képp ku koy def yaayoo nga léegi mbugal bi yàlla wàcc ci sa kaw ak nag mbugal ma lay xaar boo ëllëgee. kon mel na ne jokk mbokk mën naa daal di wàcc léegi mbugal ci nit dagg ay mbokkam yàlla daal koy alak léegi teg ko musiba teg ko tis wu rëy te du ci yem bu yemal xaamee mu teg ko yeneen daal kon mën naa moytu ngir loolu. kon lu am solo la àq yu baree bare ci aju yu mat a taxawee mat a topp mat a bàyyi xel. loolu nag moo ñuy dugal ci ñu xam àq yooyu nga xam ne moo war ci mbokk gi war koo xam war koo jokk ñu ko war a xam war koo jokk kon nit ñi def yitte ci xam seeni mbokk loolu mag ñi defoon nañ ko yittewoo lool seeni mbokk ndaw lu ñëw seen mbokk mu ñëw dañ leen kii sa nangama fexe ba la nga boo lëggee boo dajee tey moom xam ne si nangama yooyu nag kii nit ñi sàggane léegi ba mbooloo dañuy daje jege lool ba tàggoo kenn du xam daray xew kay àdduna boole leen ngeen di lijjanti ba far yëg ne nekk ay bokk ngeen yaraa nga dox ci diggante ba loolu moo tax bàyyi xel moo tax lii tax nag ak mbokk yi mën koo jokk wala bokk ngir jokk am faaw yi di am faaw mbokk yi di siyaarante ay nit duñ dëddoonte ci lislaam sax ziyaar dafa am solo kon buñ nekkee barab buñ nekk di nemmee konte loolu bokk na ci la ñuy mën a jokke ak mbokk di siyaarante jóg seeti sa mbokk mag ñi baaxoon na ci seeni doxin bu àdduna xate it bu ñuy tukki duñu romb ab dëkk fu ñu romb mbokk fi rek dañ fa jaar nuyu ko door a jàll moo tax seeni yoon dawul gàtt faw day gudd ndax dañ ci profité dundale ci mbokk gi ginnaaw jóg yombul bi ci des it di ganante ji siyaare la ganante di woo ay nit ñu gana si la waaye nga gane ji ay nit siyaare ji yaay dem fekki waaye war ngaa jékki-jékki rek dajale say bokk ni leen bi sàngam bëggoon naa ngeen ñëw ci kër ga ndax njariñ la dundal mbokk gi njaboot nga xamante nga nuyoo leen waa kër gi kenn ku ne xam ne yow mii kat li ngeen seq boo ëllëgee ku ci dajeek moom wala nga dajeek ku bokk ci kooku ngeen xam la ngeen bokk ak nag di bàyyante xel di nemmeekonte di xam li sa mbokk nekk doonte gisoo ko di gëstu ay xabaaram
saa yu nekkee ci lu baax aw yiw boo ko mën a jot ko ndokkeel ko su nekk ci safaan boo ko mën a jot defal ko. waaye am sa mbokk kenn ci yéen yitteelu ko ngeen toog ay at kenn du laaj mbokk ma kenn du ko lijjanti bu ngeen dajee du ngeen weesoo gën na la gis loolu ci lii rey ak mbokk la bokk lu mat a bàyyi xel la. ak nag di jàppale bu sa mbokk nekk ci tiis nga jàpp ca bañ ko seetaan di wax ak moom ay mbokk yu toog ci barab kenn ku ne ca lam ne kenn du wax ak kenn loolu daf safaanu jokk mbokk dañu wax di waxtaan di joxante ay hadaya islaam noonu na dee leen joxante hadiya daana tax ngeen bëggante. hadiya nag dara jëru ci xeeb loo mën a joxe rek joxe ko ngir yàlla moom la. ak di saraxe hadiya ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo waaye yow dëgëral mbokk moo tax sarax nag ku aajowoo lañ koy jox. kon ñi am te say mbokk nga di leen jox hadiya ñi amul ci say mbokk nga di leen sarax. di feeñal ak mbëggeel sa diggante ñoom ak di feeñal yërmaandi ak wegeel di bokk ak ñoom seeni naqar ak di bokk ak ñoom seeni mbégte kenn ku ne ci ñoom it nga di ko wàcce waayam ba mu yàlla lu mu doon ci yow nga nangul ko bokk na ci liy yàqu mbokk nit ki doon ci yow loo xam ne nangoo koo jox ak lu mën a xew ginnaaw yàlla leen boole bu dee sa baay bu ndaw sa baay bu ndaw nu mu mën a mel rek ba tax nga xeeb ko it loolu dogalu yàlla dogal muy sa baay kon jàppe ko sa baay moo gën ci yow nangu dogal bu yàlla la ca warit ci taxawaay nga taxawu ko bu ko defee nga am ci aw yiw kenn ku ne lam doon ci yow nga nangul ko loola di jëflanteeg moom ci noona loolu day bokk ci lislaam santaane ku ci wopp nga seeti ko ku ci faatu nga ànd ci rob ba ñaanal ko ku la ci woo nga wuy si ko mbokk goo dégg mu yàqu nga dox ci lu koy defar bañ a bokk ci yàq mbokk waaye di ko defar ñaar ñoo dégg ni diw ko ay bokk lañ waaye daa mel ni ñoom daa am aw digg bu dox seen diggante nga sol daal téere yi dañuy wax ne wax lu amut bàkkaar bu rëy rëy la ndax day yëngal aras waaye wax lu amut ngir defare ak mbokk dañ ne dagan na mu yi daganal ci la bokk wax lu amut ngir defar ak mbokk loolu day wane lu mat a bàyyi xel la ak di leen ñaanal ñoom mbokk yi ak nag di leen digal aw yiw di leen tere ab safaan bokk na ci liñ jokki mbokk it sa mbokk moo romb mu ne ci lulu noona ñu wax la nga ne ah ba ko sama yónnewul ci moom jokkoo mbokk da nga ko war a digal tere ko waaye nag bil hikmati wal maw'izati al hasana moo ci am solo kon mbokk yooyu yëpp luñ mën a jokki mbokk la yow kat da ngay sama mbokk ma gis nga def loo xam ne dañ koy tere xam naa da nga koo xamut moo tax defoo ko moo tax nga di ko def laa biire ko dana la gërëm xam ne yow mi yéeneen ko aw jàmm waaye saa boo ko rombee muy def lu noonu nga seetaan ko day mel ne sax da nga koo yéene musiba dal ko te ab jullit nag du yéene mbokkam musiba dal ko ab jullit du yéene mbokkam musiba dal ko loolu bokk na ci yiñ mën a jokki ak mbokk yi kon di digle lu baax tere safaan lu yàqu ci mbokk gi it nga di ko defar bañ a bokk ci yàqu mbokk di toxal ay wax di ko jaxase lépp loo dégg ci mbokk te xam ne boo ko nettalee mu ñaaw lislaam dala koy tere nga di ko nettali ndax boobaa rek yaa ngi jokkale ay wax ak mbokk mën na caa dox yàqu jamono yëpp nag jamono yu ñu toll ci la jokk ak mbokk gën a jàppandi ndax jumtuwaay xaral yi nga xam ne léegi bu dem ak dikk yombatul it waxtu wu ne mën ngaa xam say mbokk lañ nekk tey xeeti groupe yi am ci jumtuwaay xarala yi ak réseaux sociaux yi mbokk yu bari ña ngi cee dajo di waxtaan di séq seen mbir te fekk kenn jógul fa nga nekk loolu passé la boo xam ne julli ñi dañ ci war a profité ngir dundal seen mbokk ñi xamante ñi jaxasoo wutoon jaxasoo ñi daawut am lante loolu moom lu jàppandi la loo xam ne ñépp ci war a profité fexe ba dundal mbokk yi ak sax di ko ci jàngale jaadu woon na tey njaboot gu ne am ca seen mag moo xam ne loolu mooy doon wàllam di jàngal nit ñi ñañ bokkal askan wi mag yépp dañu amoon ay ñu mel noonu ku ci juddu dañ la xamal fi nga bokk xam la ñi nga bokkal koo ci dajal xam ne li ngeen bokk sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu ci yenn mbindam wax na mi leeral askanu Mbàkke àgg na ci sax di wax la tàmbale ci maaram ba jamono yooyu mi wax ñaata nit ñoo fi sant Mbàkke loolu day wane ñor gum ñoroon mag ñi ay téere yu bari lañ ci bind loolu nag askan yépp ñoo ko soxla ndax dundal ndégalul yàlla ak man koo jox war ma ndax baax na loolu nag ci Sénégal bari na ay mbooloo ak i kuréel yu tudd jokki mbokk
nga xam ne ay tour de famille lañ koy tuddee lu am solo la waaye nag fexe ba di ko cuubug lislaam ndax léeg-léeg dañ koy doxee noo xam ne borom doy dong lay doon wala borom man-man yi dong wala borom xam-xam yi dong te nag njaboot gu ne nag ñëpp ci nekk moo tax ñëpp ñu leen ci yaatal ña xam di joxe seen xam-xam ña man di joxe seen man-man ña am di joxe seen am-am bu ko defee lépp mën a ànd kenn du xeeb kenn ci anam gu mel noonu lu am solo la. loolu nag jokk mbokk googu nag li ci dimbalee yu bari la bokk na ca rek loo xam ne mën naa dimbali nit ci mu mën a jokk mbokkam rafet njort bari waa ne lu ngeen dégg ci ak mbokk yàqu ñaaw njort ko yàqu ab julit day rafet njort ci ay bokkam lépp lu nit def ci sa mbokk bu amee benn buntu boo ko mën a firee prix mu rafet nga firee ko noonu ndax doomu aadama yi noonu leen yàlla bindee dafa mel ne bët lim gis lim bëgg a gis rek lay gis saa booy xool dara di ci gis di ci séenu lu ñaaw nga cay gis waaye soo koy xool di ca séenu lu rafet mën nga jage lu rafet kon di rafet njortu ci tasarrufaat yi am ci nit ñi ci misaal léeg-léeg nit romb la nuyu la jàll boo ko firee ne daa am lu ma xamal moo ko tey romb na ma dimbali nit ci mën a jokk ay mbokkam lii xew ci sa mbokk lu nuru lu dul noona bu ko jàppee noonu firee ko prix mu rafet te soo demoon sax ba am lu leer ci ne lii la da ngaa war a dox ay jéego ci saafara ko ay waroo seetaan waroo koo def jàpp buntub dagg si ak seen mbokk ndax al amru bil ma'ruf ak an nahyu anil munkar day bokk ci li la war ci diggante sa diggante ak moom bokk na ci lii dimbale jokk ak mbokk bëgg-bëggalu doomu aadama du wax ne diw tey dinaa ko bëgg ndax doomu aadama la yàlla day bind nit ñi lii di la neex lii di la naqari am na ñoo xam ne neexuñ la te bu ne laajoon lu tax neexuñ la mën a wax dara waaye nag bëgg-bëggalu del bëgg-bëggalu na ci sa xol lu la nit ki soof fexe ko safoo bokk na ci melokaani sëriñ mag bi radiyallahu anhu safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam safoo ku ko soof ku dul kuy may boroom kon loolu daa bokk ci jikko yu baax yi nga xam ne bul ne rek diw moom neexuma fexeel mu neex la forcer sa bakkan di ko bëgg-bëggalu te it nag bari na ñoo xam ne bëgg-bëggalu moo tax ñu bëgg ci àdduna bari na yoo xam ne ci njëlbeen ñaari ñu jaxasoo mel ni mënuñoo tàggoo te fekk ci njëlbeen seen diggante leneen la woon bari na nit rek lu muy jëfalanteel fonk lool mel ni mënutu koo ñàkk ci njëlbeen da ko bañoon yàlla gis ab sëriñ bu boo xam ne day wax ne ñamu ñeex moom neexuma waaye day dem bu yàgg mu mel ne mënut tàggoog moom miin la kon bëgg-bëgglu dana tax a bëgg bëgg-bëgglu dana tax a bëgg kon loolu bokk na ci liy dimbali nit ci sa mbokk bu la xasee leer ne sa mbokk lépp lu ne ci moom lu soxal lu nux rek xeexal ak moom bëreel ak moom fexe ba mu jeex ba nga bëgg ko ngir nga mën a dundal mbokk ki dox sa diggante ak moom bu ci des it ak di ko yittewoo nag mbokk dañ koy yittewoo bokk na ci li yàq ak mbokk ñàkk leen jox yitte ñu romb la nuyu la faale woo leen wala bu ñu wax yow doo leen déglu loolu bu ñooñe bu ñu mel ne yow rek daan ne man kii kat banaa ko dama doon dox ak mbokk ci moom waaye gis naa ne mbokk gu ñoru ngeen daal di dagg ak mbokk yéen ñëpp ngeen am bakkar kon ittewoo sa mbokk di ko bàyyi xel fu mu nekkut soo ko gëjee dégg laaj ko soo ko gëjee gis jokkoo ak moom di nemmiku mbiram saa boo gisee mbokkam nga laaj ko ma ngi baax ñëpp kër foofu la nekkoon saa buñ masaan dajeeg sa mbokk ku mel ne Cheikh Abdou Khadre Mbacké radiyallahu anhu nit du ko nuyu mukk bàyyi ko ci barab mu xam fa ay nit ay mbokkam si laaju leen faaw mun la diw am na ci ñoo xam ne sax ci moom lañ xamee ni diw sama mbokk di ko jokk ndax da fay dëkk nuyu ko mu laaj la ko te fekk yow séqoo moom dara mu ne ko sa mbokk de moo ne nga doxe ca dundal mbokk ko jàpp loolu it bokk na ci am solo di yittewoo njaboot mbokk yi ak nag di warmaalante
loolu sëñ bi jàngale ni doomu aadama ñett lañ ñi di ko bàyyi xel ci mbokk ku la tiim koo tiim ak koo tollool doomu aadama ñett nit ñi lañ say mbokk yi duñ génn ñett ñi mbokk moo tiim yow féete ko fi ku tiim nit war a féete ci dimbale ko jàppale ko yërëm ko ak mbokk moo xam ne moo la tiim doona nangul muy sa kilifa nga jox ko àqi kilifa jox ko worma mbokk mi tolloo yow daf ko ne sa bopp sëriñ bi noonu yoonu adab wul tàmbalee tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika sawa loolu it lu mat a jaar la ci ak mbokk xam ne nit ñi duñ génn ñett ñi rek lañ kenn ku nekk nag am na àq yu aw ci war boo ko dee def di ko rafetal dana tax seen diggante neex insha allahu taala ak nag moytu xëccoo bari waa nag mbokk yàqu ak xëccoo moo ko yàq doomu aadama lépp luy xëccoo sa mbokk rek bàyyee ko ndax li wér mooy bu dee sa wërsëg fu mu mën a nekk dana ñëw fekk la fa bu dul sa wërsëg boo xëccoo ba jot yi doo ko jariñoo loolu lu mat bàyyi xel la nit ñi li ñuy xëccoo lépp jàpp ne maa ko war a moom maa war a nangam la léeg-léeg nit xëccoo dara ba ci bëgg a dee gaañante ci tàggoo ci ak bokkam noppi faatoo ci ko ndax du wërsëgam wala mu nag mu réer wala mu yàqu jariñu ci boo tax yooyu amul solo looy xëccoog nit rek bàyyee ko bu dee sa wërsëg yàgg-yàgg da del say loxo bu dul sa wërsëg jërul xëccoo ndax boo jotee it doo ko jariñoo moytu it iñaanante moytu iñaan bokk na ci li bari lu yàq mbokk iñaan xéewal gu yàlla jox sa mbokk nga war caa sant yàlla war caa bég sa xol di ca nux-nuxi ngay bëgg mu ñàkk am na xakim bu waxoon ne ki iñaan dafa sonn day nuroog sawara ak cuuraay mi nga xam ne xet gu neex la sawara bu ko fekkee fenn iñaane ko xet gi neex gi ne na koy lakk te xamul ne lakk gi mu koy lakk ci la xet gi gën a tasaaroo nit ñi di ko gën a bëgg ku iñaane day mel noonu lay mel bu dajee ki iñaane di wax ci moom na muy waxee rek mooy xiir nit ñi ca xam ne kii kat ku baax la fekk yow da nga ko bëgg a yàq far mu doxi ca yokk ay daraja kon amul solo nañ moytu yooyu sëriñ bi noonu nañu ku iñaan du nekk mukk ab sang du yilif kenn ab jaam day nongul yàlla dogal bu yàlla dogalee ci sa mbokk aw yiw sant yàlla del ñaan yàlla xéewal ga yokk yiw a yokk ñu baax ñëpp foofu lañ nekkoon lépp lu dal seen mbokk ci aw yiw dañ koy woo di ko ndokkee di ko ñaan yàlla bu dee nattu ñu ànd ko moom muñ loo ko defal ko waaye di yéene sa mbokk am nattu bu ko aw yiw dalee nga ne yéene wu ko doo ci yem waaye da ngay dox ngir lu ko xañ li ngay njëkk la jël fu mu ko jëlee fu mu war a jaar ba jëlee lii ana dogal yàlla yi dogal nga xam ne kenn ku ne la ngay am yàlla noppi ne ci bala ngaa fàtt danga ci jot léeg-léeg sa mbokk am loo xam ne yow sa bopp bépp mu day ubbu ci fu mu ko jëlee loolu mooy jàpp nga ne waru ko am ab jullit doxe noonu dëgg ma mbokk yi moytu ay bañante bañ moom lu bon rek lañ ko war a def moo tax nit ku bon sax doo bañ jëmmu ja waaye lu bon la muy def ngay bañ kon moytu bañante te léeg-léeg nag am ñoo xam ne dañuy bañ nit bañ goo xam ne amul firnde boo ko laajoon diw mi loo ko bañ nga ne ma ko bañ ngir yàlla lay wax rek bañ ngir yàlla mooy mënu laa jox firnde loolu it amul solo ndax ni mu mel yàllaa ko melal noona doomu aadama junne na mel yàllaa ko melal noona kon day mel na soo ko bañee dogalu bi yàlla nga bañ te ab jullit nag du bañ ab dogal ndax bokk na ci ponk yi gëm yàlla gëm dogal yàlla yi moytu it di xeeb kenn wolof ne koo xeeb mu yeb la doomu aadama lu muy xeebee nit amu fi wax ju Imam Ali waxtu sëriñ bi nettali ko ca Masaalikul Jinaan nit na xool démbam ak ëllëgam ak tayam ñett yi bu ko xoolee du xeeb kenn fan la jógee buy dund waxtu ne am na lu na ci biiram loo xam ne bala ko génne làqutu bu faatoo fañ koy jëm fan lañ koy yóbbu ñett yooyu nee na ku koy xool doo yëkkati sa bopp di xeeb kenn kon nit moytu xeeb ak loo am moo xam xam-xam bu am la moo xam ab juddu la moo xam alal la moo xam daraja yi àdduna la wóorta tax nga xeeb kenn ndax loola lu yàlla y séddale la kenn ku ne la cee sa cër danga ci jot waaye saa boo xeebee nit ngir nu mel la ci doy war mooy doomu aadama du ñàkk njëriñ léeg-léeg gis nit ku xeeb mbokkam ci yëf dem ba am lu mu soxla soo xam ne mbokk moom dong ko mën a lijjanti foo lay bëgg a jaar ngir bëgg a jubóog moom bu mbokkam melee ne moom nag seen diggante doxe fa yàqu bu faw loolu li ma ta moytu la mbokk yi sëriñ bi noonu na ci ay ñaanam
waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri. yooyu mooy waral ak mbokk di yàqu. tanaazu, taxaasud, taxaasum, tadaabur, tabaagud, tanaafur. loolu lañ bokk na ci li nga xam ne jullit bi war na ko moytu. bul xuloo sa mbokk, amul njëriñ. xuloo amul benn njëriñ. bu leen wanante ginnaaw ku ne jàppale mën ngaa dem sa morom bu ca nekk, ku ne mën naa dund bi dooni sa morom, waaye yàlla moo leen sant ngeen ànd nag. moo tax du ngóora fi mu ne man ko bala mu bala man sama mbokk mu bala doo du ngóora de. ngóora mooy say mbokk dañ lay ba nga jàpp leen yow, ndax yàlla moo la sant nga def ndigal lool, waaye ku la ba nga ba ko du ngóora. bu ci desit nag moytu am lu tax nga jàpp ne yaa gën kii. dañ bàyyi xel li sëñ bi waxoon ne wa kullu man yanzuru fawqal kilaab fal kalbu xayrum minhu duna ltiyaab. ak la ma waxoon ne falasta afdala axi min ahadi li jahli ma tasiru fii fi gadi. mbokk na nga xam ne gënoo kenn ndax xamoo fooy mujj. fii ak néewuñ démb la woon bis penc nga ne biir àjjana am koo xool seen ku mu nekk sawara kooku mu yàqu gën. fii ak àggagoo foofu nag sa dara leeragul mbokk bi. rafetal njort ci sa mbokk yulit di ànd ak ñoom ci jàmm di rafetal. bul xeeb kenn ku ne nam mel jàppal ne yàllaa ko nattoo noona. ñii yàlla mën na leen nattoo ak ñàkk mu tax nga xeeb leen, ñàkk du gàcce. ñii yàlla mën na nattoo ab ñaawaay, ñii yàlla nattoo leen ay melokaan yeneen, ñii yàlla nattoo leen daraja, ñii yàlla nattoo leen wërsëg. bu mu tax nga xeeb kenn wala nga xeeb kenn, tax yëfi yàlla loolu ñu di ko bàyyi xel. donc mbokk nag am nay sabab moom, bokk na ci réer. yooyu mën naa moytu. ak mbokk réeree ko dana tax doo ko mën a jokk. waxoon nañ ko njëlbeen gi. ñu ëpp ci nit ñi fii tey am nañ mbokk yu leen jege mënuñ koo jokk ndax lan, ndax xamuñ li ñu bokk. nit faatu ñu ne ku koy doon ñu ne xamuñ kenn koy doon te ay mbokkam ne fi, ndax mësta jokk mbokk ga xamuñ mbokk yee xamuñ ko. loolu dana di am fi mu ne léeg-léeg ñun la diwkat daa faatu waaye bàyyiwu fi kenn koy doon. dañuy wax rek dañoo sàggane mbokk ga ba xamuñ ña ko war doon. waaye néew na, ndax càllal ak mbokk ci doon nit ñi niñ ko gàttewul noonu. li ñuy tuddee ab naawul umuma dafa mën a yaatu lool. say maamaat seeni doom mën nañu dem war laa doon. xëy na nag mbokk gu jege day tax yooyu duñ ci àgg mukk ba ñu bari jàpp yooyu duñ bokk. waaye ci misaal mën a joxe mooy fi mu ne nit ku sant Mbàkke képp ku soqi koo ci maam Maharam wala mu soqi koo ci Habib maam Moxtaar rakkam mën naa dem ba ngeen doonante. yi ci diggante bi bu ñu fa jógoon rek ngeen doonante, ndax day doon ay doomi baay te ci doomu baay doon da ci am. yu mel noonu nag umpule ko dana tax nit ki jàppe sax koo xam ne mbokkama war na ko mën a doon war ko doon mu jàpp ne bokkute moom dara. loolu ñàkk xam la. kon jéem a xam loolu lu am solo la ngir mën ko jàpp. bi ci des it gëm yàlla gu doyee di dana tax nit ki sàggane ak mbokk. waaye bu gëm yàlla dëgëree ndax am na ñoo xam ne dañuy daw seen i mbokk ndax jàpp nañ li ñu yor buñ jaxaw seen i mbokk rek day jeex. buñ xasee am dañuy nëbbutu. ku ne sa mbokk buñ lay wax ak moom sax doo ko déglu. bu noppi woon ne la li ma doon wax léegi ne la moom ngeen bokk mun la xawma li nga doon wax. kooku bëggutu xam mbokk gi ndax jàpp na ne bu ko xamee li mu yor wàññi ko. kooku umpale yàlla la ak gëm yàlla gu doy di. waaye bu sa gëm yàlla dëgëree da ngay xam ne lépp lu la yàlla sant aw yiwa ci ne. bu dee mbokk muñ lay jokkaloo jokk ko yiw la, waaye bokk sàggane lor la. bokk na ci lii dog ak mbokk ak rëy. am na ñoo xam ne rëy leen jàpp xalaatuñu dog seen mbokk. dañuy gis koo xam ne daal jàpp nañu wax nit ñi sama mbokk sax dañ koy rëy def. loolu day yàlla koy nattu ay nit. te nit ki daa war a sant yàlla bu ko yàlla joxee mbokk yoo xam ne moo leen tiim na sant yàlla ci ñoom di leen dimbali di leen taxaw waaye di leen nëbbutu. doo bëgg sax ku ne say bokk lañ. loolu weddi dogal la. loolu ak rëy la ndax nit nag mënta ñàkk fu mu jógee. kon boo jógee ci barab tiim leen gën leen sant ci yàlla waaye waroo ko jàppe loo xam ne bëggatoo kenn koo tudd. bu ñuy wax sax ba tudd ko nga ne man ñooñu bokkuma ak ñoom. ah kay yàlla moo ko dogal dogalu yàlla nag mëni su ko fànq. bu la naqaree bu la neexee nan la yàlla dogal. kon nit ñi nañ moytu di nëbbu liñ bokk ak ñiñ bokkal ndax xëy na daye buñ toll ak fuñ toll. bokk na ci lii
dog ak mbokk it ak nay am na ñoo xam ne ay nay lañ dañoo nay seen alal tasaaroo ba tax fa suñu yéene jaxasoo kenn am na ñoo xam ne dañoo ñàkk yitte amuñ soxla ci kenn koo leen mën a nuyoole bu subaa bu ngeen dajee da ngeen leen nuyoole waat bu subaa nga ne ko nuyoo woon naa dem mun la kon ne seetlu ma ko bokk na ci li yàq ak mbokk toggoo ci loo mënul am na nit ñoo xam da ngay ñëw seet si leen mu defal la teraanga joo xam ne boo lëgee dootu ko jaar ndax dootu ko mën a fay te bëggoo muy gàcce ci yow moo tax yu mel noonu kenn du ci toggoo luñ mënul nañ xam ne ay bokk lañ saa bu la sa bokk seetsee bu ko dof mukk la mënul ci àdduna bul toggoo mukk la mënul ci àdduna jàppee ko ne sa mbokk lam la fekk nga di ci dund ànd la mu dund ci loola saa yoo amee xéewal nag teral ko ngir xéewal gi loola moom yërmaane yàlla dana la ci sant waaye nag loo amut bu ci sonn mooy tax mbokk dëgër bokk na ci li yàq ak mbokk di ko dog miraas mu jaarul yoon barante ay mbokk yu tàggali ko warante ginnaaw miraas mu jaarul yoon la ñenn ña noggutu ñenn ña ñoom gis ne ñii dañoo tëdd ci seen alal mbokk seen alal li bàyyi ëpp leen doole moo tax wala ëpp leen i pexe lu ñu am boo liggéeyee duñ leen ko yéene ndax jàpp nañ ne seen àq nga ci te joxuñ leen ko ñayit jàpp nañ ñi tekkiwuñ dara kon waruñ ci am dara loolu lépp ay njuumte la mbokk yi kenn ku ne jox ko àqam xam ne wërsëgam bu dee moo ko wërsëgam ak kenn mënti tee mu jot kon loolu it ñu di ko moytu ci biir miraas ni ko yàlla santaane bu ñu ko defee noonu rek boobu yor waaye saa bu ñenn ñi bëggee jariñoo alal ji wàcc ñu ci des rek buntu mbokk yàqu daal di ubbi ko te jëru ko nag alal joo xam ni defaatu nga door caa jot ñaaw te léeg-léeg nga reyante ca daj ca lu ne daf ci ay lënt ba jot ca daal koy woon ginnaaw wàcc ko fa ñeneen jëlaat ko ñoom itam daf na nga defoon loolu amul solo yittewu àdduna jópp it dana tax nit ki du jokk mbokkam am na ñoo xam ne seen business bañ nekk tax na amuñ mbokk amuñ menn mbokk mu ñuy seqal àdduna xanaa kuñ bokkal business waaye loo mën a bokk ak ñoom it tëluñ la duñ ko yittewoo loolu la ñoo xam ne njuumte la cër ba mën a am ci àdduna bàyyil xel ne ñi la yàlla boole ci mbokk moom da nga ko war a sóoraale léeg-léeg nga jagleel leen dara ci sa waxtu ngir mbokk googu dund ak ngir nga mën a am ndimbalul yàlla ci def ndigal la yàlla digal waaye saa boo jàppee nag ne ñii daal amuluñ ma jariñ ci business may def kon samay relation dama koy dagg su waa yaa ngi tooñ ak mbokk li ñuy tuddee kersa gu baaxut kersa xam nañ ne gi ci baax mooy gi nga xam ne téewulaa daf farata taxulaa daf lu arab léegi nag am nit am kersak sa mbokk nga daje moom ci biir benn jataay waaye am nga loo rus nga rus a jóg wala rus a daf rus a wax loolu dañ ko jàpp ne ak doy di la bokk ak nag nit koo xam ne moom daa mënta dékku kenn am na ñoo xam ne li yàq mbokk ñoom soo leen ndommoon joggi leen sax bala ñoo am jàmm fay mënuñu muñal kenn dara lañ mënta muñ lu mu néew boo leen ko defee darañ fay loolu nag ku koy dund say mbokk da la ñàkk mbokk moo ngir nga dund ak moom da ngay jëlale di jéggale ndax doomu aadama yàlla leen bindee di juum yàlla leen bindee ñuy tooñ dañoo mën a tooñ léegi nag boo jàppee ne yow ko la tooñ nga fayu doo ànd ak kenn kon foofu mbokk ñu lay tooñ ngay muñ ñu lay lor nga di ko dékku ñu lay xas ngay jëlale loolu mooy tax nga ne ci seen kanam loolu mooy tax nga mën a am tiyaabay mbokk gi moytu iñaan gi moo waxoon léegi ak ñàkk a warumaal kenn ak ñaaw njort nag ñaaw njort li ma te gën a moytu ci mbokk yi ñaaw njort ci la bokk lu yàqu rek ci diggante ay nit ñaaw njort ko yàqu te li ma waxoon sànq mbir mu ne rek bu la neexee nga firee ko nu ñaaw mbir bu mën a doon su neexee nit mu firee ko firi mu ñaaw kon rafet yi moo gën waaye lu ñu def rek tasarufaat bu nit def nga ne nangam la ci jublu man lay léebu lay gis koo xam ne saa bu ñu waxee ba noppi sax mu ne man lay waxal te yàlla mën na dogal ka muy wax bàyyiwu ko xel waaye lu nit wax nga ne man lay wax saa bu ñuy wax ci mbooloo nga am loo ci moomale sa bopp ne lii liñ ci wax maa tax ñuy wax loolu ñaaw njort la bokk yi dafal ne sëñ bi waxoon ne saa boo déggoon sax nit ki wax neel xanaa keneen lay wax bu même
bu tuddoon aw tur nga tudd noona neel keneen lay wax waaye yaakaar na du man rafetal njort rek doolu wàññi dara moytu rambaaj ak àndandoo yu bon bokk na ci yàq ak mbokk àndandoo yu bon nit koo xam ne yàlla da koy may buntu wërsëg wala yu mel noonu ay àndandoo ñëw wër ko ñu mbokk yi tudd ay cogg wala yu mel noonu nga xam ne dañuy bëgg a dagg sa diggante ak say bokk gëm loolu ne la ñuy yàlla la génne ci ñoom yàlla la teg fi nga ne ñoom bëgguñ la yéenewuñ la li nga am ne ci sa bopp ba nga mujj bañ say bokk ñoom ñu jël la nag bokkoo la di la jariñoo ñu bàyyi xel la sëriñ bi waxoon nit ki mën naa gën ay bokk waaye mënu leen a génn mën naa ëppale ay bokkam waaye mënu leen a ëpp na mënu leen a ëpp noo mën a def rek ñu say bokk kon di bàyyi xel loolu ñeneen ñi nga xam ne bëgg laa jariñoo moo tax ñu bëgg a dox sa diggante ak bokk yi nga bàyyi leen xel loolu it moo tax bàyyi xel la waaye moytu it jëflante ci alal bari waa na mbokk gu yàqu moo ko yàq nit saa boo ko naxee mu dem ma xam ne da nga koo nax ci jaay wala jënd wala yu mel noonu mbokk yàqu kon saa booy jëflante sa mbokk sóor ci loolu bul nax sa mbokk bu ko triyaa bu ko jaayee lu jaaduwut bu ko jaayee loo xam ne ayib dajaa nekk nga di ko nëbbu bi ci desit bu la sa mbokk lebee te nga mën koo lebal ngir yàlla nga lebal ko ndax tegee luñ mënut ak gàntu luñ man bokk na ci li yàq ak mbokk ma ngi dañaa wax loolu gàntu luñ man ak tege luñ mënut da yàqu mbokk yow it saa boo defee say bis fet nga teg say mbokk lu ñu attunut bu yàggee ñëw wan la ginnaaw waaye saa bu lu ñu la mën a teg nga joxe ngànt te ñëpp xam nañ ne mën nga ko loolu da yàq ak mbokk loolu it bokk na ci li mu war a moytu baax baax loolu lépp nag mbokk yi mooy ak mbokk Sëriñ Tuubaa nag amoon na ci wàccuwaay wu leer wu am solo woo xam ne ñun mooy suñu royuwaay fi mbaax fi moom la yem jub am jagaleeg suñu borom bu fekkoon am na koo xam ne mën naa doylu wëris ay bokkam ñu ne moom waaye teewut daa amoon ay bokk la ko yàlla sant ca bokk lépp mu di ko def ci dem gën a rafete maa faral di wax lu ma ta bàyyi xel ak Cheikh Ahmadou Bamba ko amoon i bokk la xamoon ko daan ko dund di ko dundal xadiimu rasulillahi nag ab muhimma la ab woote la ku wuy si nga ku wuy si bokkoo ñaari shaxsi yi moo mën a xàjjale la bu ñuy wax sëriñ bi amul mbokk xadiimu rasulullah la ñuy wax risaala bi ku yàlla jox amu ci mbokk ku wuy si mooy mbokk ku wuy si bokkoo waaye ak Cheikhu Ahmadou Bamba moom borom mbokk la te it daan na bàyyi xel ay bokkam waccaal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shdaadi nasabi ku santul mbàkki bokkoo ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa waccaal jamia ixwati wa nasabi nasab moom li nga xam ci geño la day mel ne kon ay mbokkam la beral foofu ñaan te ñaanal na jullit ñëpp nag fu ne ñaanal na leen fa waaye nag beral ay mbokkam ñaanuk boppam kon aw askanam la beral foofu ak ñaan loolu lu muy tekki ci jëflante it noonu lañ ko xamee woon mbooleem ñi bokkoon ak moom liñ mës a séq bañ ne ko ba kenn ku ne ci ñoom loo doon ci moom bu lay bind bataaxel mbaa muy wax ak yow turoo wala ay wooye ñi doon ay waajur ci moom ñi doon ay mag ci moom ñi doon ay rakk ci moom ñi doon ay doomi bàjjan ay doomi nijaay yépp da ko doon dundal ba ci kal mii nga xam ne sax suñu aada la bokk di aada ju rafet da ko doon bàyyi xel digga mag mbokki mbuuse ba yeeg ñooñu nga xam ne dañuy leen wax ay doomi nijaay ay doomi bàjjan kon ngir fonk ak mbokk ak di ko dundal bàyyi leen xel ci boppam loolu it jàpp naa lu mat a jàpp la lu mat a roy la jamono ji nga xam ne barke bu tasaaroo nit ñi dañuy defe ne amatuñ soxla ci kenn jëratuñ xam kenn rawatina ñi nga xam ne nag léeg-léeg nga tàggoog say bokk da leen di jariñ ñoom ñooñ ñaari duñ sawar ci nga ànd ak say bokk moo tax yooyu nag mat a moytu te xam ne doomu aadama bu àndutu ki mbokkam keneen ku mën a àndal mbokkum jàmbur te la ngay séq ak moom bu noppee ci ay mbokkum la koy jëmee kon ñëpp war a fonk seeni bokk rawatina ku yàlla def nag nga am bokk yu baax xamewuñ leen lu dul diine ak njub góorgóorlu ci lu baax ak def lu baax loolu moom ndono la loo xam ne ñëpp ko war a sàmm kon loolu it bokk na ci li sëriñ bi woote woon tawféex ji ko ci yàlla defal ñi ëpp ci ñi fi daje ay bokk lañ
am na ci ñoo xam ne xëy na ba ñu ñëw ci sëñ bokkuwuñ woon waaye ak goroom leeg jaxasoo dem na ba def leen ay bokk ba mëntuñoo tàggoo kon mën nañu wax daanaka yëpp ay bokk lañ mbokk googu nag ñun ñëpp ñoo war a ànd di ko dundal di ko suuxat ci dox ak ci wax ak ci yéene ju rafet ak ci jëflante bu rafet kenn ku ne xam ne la nga am ba tax nga jàpp ne mën ngaa beru lu yàlla dogal ci yow la te jotagut ak àqi mbokk dara nag ndax li ndigalu yàlla dalaa sant nga liggéey nga jaamu ci yàlla ginnaaw yàlla moo wax ne moytu leen arxam moytu leen yàlla te moytu rahim moytu ak mbokk kon war na ñoo xam ne doonut lu woyof doon lu tuuti doonut it lu jàpp ni ba nga xam ne nii nit ki nu mu bëggee doxee la ci doxee loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax ci jamono ji nga xam ne yu bari yi xew ñu di ko dégg lu ci bari lu yàq ak mbokk la ay bokki neen di sànnante ay kàddu yoo xam ne adduna rek moo ko waral dara wuru koo jaral ci adduna rawatina jamono ji nga xam ne lu ci ay waxit boo ko bàyyiwul xel bu njëkkoon nit daana wax lu ñaaw ñu dox ab diir ña ko fekkee woon buñ jeexee mu jeex léegi nag lu ñaaw lu nit wax jàppal ne ba adduna tukki daanaka fii ak réseaux sociaux yaa ngi fi wax ji du fi jóg man ngaa dem ba ci say sëtaat ñu di ko génne ñu di ko nettali loolu nag lu mat a moytu la rawatina jumtuwaay xar la yi nit ñi dugg di ci wax seen i bokk lu dul noona ak def ci def ñaaw téef la woo xam ne ñaaw téef yépp bon waaye rawatina ñaaw téefu fi des da nga dem ba yow sax nga bëgg caa génn mu tëla ndax foofa du loo fa mën a dugal saa yoo ko bëgg génn mën ko génn yooyu jàpp naa ne mbokk war nañ ko bàyyi xel baax a baax fii jamono toll loolu mooy li ma bëggoon a tënk maa ngi jégalu nag di baalu àq dellu di ñaanal mbokk yi daayira bi nga xam ne am jotaay yu am solo yi ñu amal di ci tànn tomb yi nga xam ne jàpp naa ne boo ko mbokk yi bàyyee xel dana ci mën a jariñ lu yaatu di ndokkeel yépp di leen baalu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool te kenn ku nekk tamit jël nga ci sa wàll bu baax a baax a baax ndax li ko waral mooy kenn da cee muccut ci tomb yi nga xam ne indi nga ko tënkal ñu ko te benn bu ci nekk bu ci gën a am solo rek nga ne bii la lan mooy ak bokk ci boppam leeral nga ñu tamit solo si mu am ak àq yi nga xam ne mooy yi ci aju benn bu ci nekk it nga indi ci ak yaatal ci anam bu woyof bu jege nit ki ba nga xam ne dana ci mën a jariñu moom ci boppam li nga ci njëkkee muy lan mooy ak bokk nga boole leen ñoom ñëpp ci cosaan ci ni nga ko leerale ci tàmbali bi kullukum min aadam wa aadam min turab bokk yépp aadama moo leen meññ te aadama ñi ngi ko bind ci suuf ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi léegi annaasu min jihati tamsili ak faaw abuhumu aadama wal ummu hawa nga leeral ñu tamit lan mooy ak bokk ci boppam mooy ñoo xam ne dañoo bokk askanoo muy bokk fu ñu juddoo ci lum jege-jege ak lum sori-sori nga ne ak bokk mën naa jege waaye boo ko toppee it mën naa sori loolu leeral nga ci ne amul liñ naan diw dafa feggu ba xamuñ ko koy doon loolu yaakaar naa war nañ koo xoolaat ndax kenn ku nekk am nga ay bokk waaye ni mu amee solo ci sunu borom ci bi mu ko bindee mu jooy mu ne ko looy jooy mu ne ko dama ragal ñu dog ma sunu borom garanteel na ko kon na la neex ci ku la jokk ma jokk ko ku la dog ma dog loolu kon di ponk bu am solo boo xam ne war naa tax nit ku nekk fonk bokkam nga indi tamit ci tombum ñaareel bi àq yi nga xam ne aju na ci ginnaaw boo leeralee lan mooy ak bokk ak am gim am solo yan àq moo ci aju loolu li ci njëkk nga ne mooy xam ak bokk loolu nag lu tumuranke la nit ki daanaka su xamee yaayam ak baayam ak maamam rek daanaka du mën a jàll te kon jaadu na ci waajur comme ni ko mag ñi daa defee soo juree doom nga xamal ko fi mu bokk xamal ko it mooy kan dana ko amal solo ba su gisee bokkam di ko xeeb ndax ak bokk mooy loo xam ne nit ku nekk kenn rek nga ci say bokk kenn su nit ñi dajaloo rek ngay doog a am njariñ waaye soo beroonee yow cundum yaa fay nekk soo boolee say bokk
booloog say bokk ci ngay doog a am njariñ ni nga ko leerale ci ne nit ki ay bokkam niñ doone kaaraange ci moom. wax nañu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne bokk yu nekk war nañ suñ toogee ba mu yàgg ñu booloo dem dugg ci ab néeg ba mu yàgg ñu génnaat donte waxuñ dara ngir ku leen gis xam ne ñii ay bokk yu ànd la. kon li tax nga sawar àq ji ngir nga jariñu ci mooy nga xam ak bokk xam ñi nga bokkal waaye rawatina tamit nga xam ñi nga am ak bokk ci ñi la dagan ak ñi la araam. dana tax lu la bokk jege-jege su fekkee ne war ngeen a jaxasoo ci wàllu sëy nga xam ko su fekkee waru leen a jaxasoo nga xam ko. loolu tamit léeg-léeg nga gis ñu fas ab sëy wala ñu daganalub diggante boo xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñuy laaj diw ak diw kat dañ leen a boole waaye ndeke waruñoo ànd. loolu tamit ñàkk yittewoo la kon àq la ci nit ki tamit mu xam ak bokk. dana tax nga xam ki nga war a dondu ak ki nga war a jël soxna wala ki la war a jël soxna. waaye bokk na ci yi nga wax tamit ci ñeenteel bi muy xam say kilifa xam kenn ku nekk lim doon ci yow xam ña nga bokkal ci wàllu geño ak su lu mel ne de amee muy soo tooñee ak tooñ goo tëyut ñi la war a fayal te loolu bokk ci àq yi lislaam tëral te loolu yaakaar naa tumuranke na lool. nit ñi daanaka suñ nekkee ci jafe-jafe luy jariñ ndaw li mu mën ko cee laabiré moo xam lu koy jariñ la fii ak fële. waaye su amee worma tamit ci mag mi dana tax mag mi yéene ko lu baax lu mu yor lu nekk. bokk na ci defar ab diggante maanaam defar diggante bu yàqu waaye wala sax bu yàquwul ngay wax ci seen diggante lu baax. loolu tamit lu tumuranke la. nit ñi dafa mel ne yàq ab diggante fi mu ne moo leen gënal defar ab diggante. te lépp loo gis sëriñ bi wax ko sëriñ Mbàkke wax ko ci biir waxtaan wi dafay gën a war ci nit ki nga jegeel ci ak bokk ci la gën a war nga fexe moytu lu yàq seen diggante di góorgóorlu ci lu koy defar di ñaanal say bokk di leen digal lu baax te it fexe ba lu ñaaw di bañ a dox seen diggante moo xam ab jëw la moo xam lu mën a doon. te loolu it dafa yomb ci jamono ji fi ñu nekk ngir jumtuwaayu xarala yi. dañuy gis benn message boo xam ne rek mbokk da koo wax diw sàngam mu jaar ci yow nga yaatal message ba nga jàllale ko ci diw muy jàll te xamoo ne loolu yaa ngi cay am bàkkaar di ca am tamit ak di jël sa wàll ci jëw ga ndax wala tazunnu anna ismal xiiba yaxtasu lil qaa'ili fil musiba. loolu sëriñ waxoon ne bu leen jortu ne jëw dañuy jagleel musiba yi ki ko wax rek yow mi am say nopp di ko déglu ngir mu mën a neex ci ki koy wax yéen a ci yam. kon tamit wax ju ñaaw di ko yaatal ba ki ko wërta dégg ko moo xam mbokkam la ngir mu mere ko ca loolu tamit bokk na ci yi nit war a moytu. di dogal say mbokk aw lay di leen waxal wax yu rafet soo déggee ku wax ci ñoom ab safaan nga dogal leen ngant seeral leen lu baax loolu tamit lu am solo la. bokk na ci tamit li sëriñ bi wax mooy fexe ba jaxasoo di seetante. démb wala barki démb tomb bi ñu doon waxtaan ci diggante sëriñ bi ak ni mu sàmmee mbokkook lislaam gi gis ngeen ne bëri na kërug diine gooy dem wala dëkkub diine booy dem boo xam ne sëriñ bi ab leetara ma fa wala ndawam dem fa wala mu mas faa jaar seet ko wala mu yónnee ko dara. te loolu daanaka dafa daj Sénégal kàpp ba ci bitim réew ba gànnaar ba ci yeneen dëkk yi. loolu nag képp ko xam ne jullit bu baax nga te bëgg a way lu baax soo ko royee lu am njariñ la rawatina ngay ab taalibe. kon tumuranke na te yomb léegi maanaam seetante ak nemmiku sa mbokk ni mu yombe ak ni moyens yi yombe
ak ni mu jafee ci nit ñi. loolu tamit bokk na ci jikko yoo xam ne nit ku ko jikkoo war nga koo moytu. moo tax nga wax ne léegi nit ñi war nañuy fexe ba léeg-léeg sax nga fexe ba say bokk seet si la wala nga seeti leen waaye wala nga bokk ci mbir yi nga xam ne ab diggante da ciy defaru lu mel ni groupe yi WhatsApp yi nga xam ne yu baax rek lañ cay wax te moytu caa wax lu baaxul ci sa mbokk ba mu koy dégg di la ca mere. lu mel ne ndaje yi ñuy def muy tuur yi ak ndaje yi famille yi waaye ñu di ko woyefal ba nit ñi la leen tax a jóg ñu mën caa jariñu muy jokk ak bokk kese. nga indi tamit lan mooy dimbale nit ki ngir mu mën a rafetal ngir mu mën a rafetal ci digganteem ak ay bokkam. loolu tamit dafa doon ponk bu am solo ndax nit ki tamit su xamee ponk yi koy dimbale ngir mu mën a doxin wu rafet jëm ci ay bokkam dana am solo waaye da nga ciy jiital bu am solo muy rafet njort. bari na diggante yu yàqu mooy ñaaw njort moo ko indi. nga gis nit tamit ak melokaan wu mu am xëy na kanamam tëju wala mu doon koo xam ne dafa fegu tax nga ñaaw njort ci moom jàpp ne kii kat doonut ku neex a jaxasool wala ku naqari deret la wala ku ñàkk worma wala dara. waaye soo rafetee njort ci nit ki ba masa toog ak moom ab jataay wala nga toog ak ko xam ba xam ko dana tax doxin wu rafet jëm ci moom yomb. ak dogal sa moroom ngant ak di ko waxal lu baax bëggal ba tamit fexe ba nit ki tamit su fekkee ne dafa nekk ci ay jafe-jafe nga dox ngir saafara jafe-jafe yooyu. loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy tax nga mën a dox tem ci defar diggante bu yàqu. dana tax nga am tiyaabay jokk bokk bu wóor a wóor. bokk na ci tamit li nga xam ne sëriñ bi indi na ko muy ponk yi nga xam ne dana tax ab diggante gën a baax ak bokk gën a jaxasoo mooy xajoo sa mbokk. bari na ñoo xam ne duñu xajoo seen mbokk léeg-léeg dañ koy gis sax muy ñëw ci ab jataay di leen fekk si doon mbokk muy ñëw di la seet si ngir yàlla rek balaa agsi rek nga sànni ko ay kàddu diw moom da mën a kii lool yooyu ay jikko la yoo xam ne tamit baaxul ci diggante ak bokk. wala iñaanante ak bañante. iñaane sa moroom rek ngir dara te doo xam lu tax wala nga bañ ko rek te doo xam lu tax. loola sëriñ bi leeral na ne képp kuy iñaane rek doo doon ab sang maanaam innal asuuda la yasuuda. moytu tamit xeebaate te bëri na lool ci xeeb nit ki ngir jàpp ne yaa ko gën aw askan te xamu boo xam yaa ko gën fa yàlla. waxlam bi annama tafaawatul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadula la bintisaabihi li man xad ixtala. sëriñ bi waxoon nañu ne rawanteeg mbindeef yi kët ci xam-xam ak diine lay nekk waaye du caagee ne da nga raw nit ki ci askan wala nga raw ko ci ab judd waaye ci ak mbaax la ñu rawantee. sëriñ Mbàkke dafa wax lu am solo ne askan wu rafet li tax ñu koy tànn mooy boo ci bokkee dox jëm ci lu baax mën na la yomb maanaam ak tos la. mi ngi mel ne nga fekk ab tool nga def fa li ñuy wax tos ay nefere wala engrais ngir da ngay gis ne dugub ja sax foofa ni mu gën a naate ak ni mu gën a sëqe li sax feneen foo xam ne melut noonu maanaam bokk ci askan wu rafet loolu lay jariñ. waaye li tax nga mën a jariñu nag ci askan wa mooy da ngay góorgóorlu ci lu baax. da ngay góorgóorlu ci lu baax góorgóorlu ci diine ak ragal yàlla te bañ a xeeb kenn. kon xeebaate bokk na ci lii gën a yàq ak bokk ak li koy dog. ponk bi nga xam ne it sëriñ bi indi na ko muy lii sabab dog ak bokk mu ne bokk na ci réere ko ndax fi ne nit ki nga xamut mën na la romb nga bañ koo jox yitte loolu ñàkk a xam ne sa bokk la. kon dafay ñëw ci tomb bu njëkk bi mooy réere sa ak bokk moom day waral dog ko te dog gi sunu borom da cee tëg ko. ak rëye bokk ak diw sàngam dangay gis koo xam ne dafay rëye diw doon nijaayam wala diw doon baayam bu ndaw wala diw doon bàjjanam ngir melokaan woo mu koy gisee te amul kenn ku lijjanti ba bokk ak diw yàlla su borom moo tànn nga bokk ak moom. kon nit ku nekk li mu doon ci yow bul rëy mu doon loola ca yow loolu tamit bokk na ci li nga xam ne day ñaawal ak bokk ngir melokaanu diw sàngam wi tax na kat defuma ko nijaay wala defuma ko bàyyi. waaye bokk na ci li nga xam ne day dog ak bokk mooy nay
nga nekk ci sa biir yi bokk xaw leen a tane man leen a jariñ waaye nay ci ñoom lool loolu tamit melokaan la woo xam ne day dog ak bokk. ak ñàkk yitte nga xam ne yow yàlla la bind rek daal amoo yitte ci kenn, wala nga doon koo xam ne tamit da ngay tegooloo munul ci say biiri bokk lenn lu maanaam say bokk seet si la nga def ca lu rëy loo xam ne diis na ci yow boobu ëllëgee doo ko man dana tax bu ëllëgee doo sawar ñu seet si la, wala nga leen ngay digee loo munut dana tax nga leen di bañ a gis wala nga leen di rus a gis. wax nga lu am solo tamit ci ponk bu mat a bàyyi xel muy bokk na ci liy dog ak bokk mooy miraas mu jaarul yoon. loolu kon lu mat a bàyyi xel la ndax ponk la boo xam ne xëy na léeg-léeg mu xaw a yaatu ci jamono muy miraas mu jaarul yoon. kon loolu it lu mat a moytu la ku ci bokk tamit nga fexe ba suñ la joxee loo xam ne leer na la du sa àq te fekk nga jàng xam li sa àq nga jubbanti loola loolu dana tax ak bokk rafet. yitte woo àdduna lool ba nga xam ne tëloo dara loolu sëriñ bi wax na ko mu yitte woo àdduna ba nga xam ne tëloo dara businessman nga boo xam ne dal amoo lenn loo tal foo toll dal yaa ngi ci ñeneen ñoo xam ne ñoom nga tal a jaxasool amut benn kii boo may say bokk benn fursa boo leen may ngir ñu mën a jariñu ci yow wala nga mën a jege leen loolu tamit bokk na ci lii dog ak bokk. ñàkk a mën a muñ nga xam ne xajoowoo kenn lépp lu ñu la def rek mu naqari la loolu it day dog ak bokk. ni mu ko waxee woon tamit nii rafet njortu di defaree ak bokk noonu la ñaaw njort di yàqe ak bokk muy nit ku nekk dafay ñaaw njort ci moroomam te moytu rambaaj te bu la nit ñëw wax dara ci sa bokk rek nga jàpp ne wax ja dëgg la da nga ko gëstu wala nga tànqamlu ko ba gis ne li muy wax nekk na ci moom. wala qad amurru ala laimi yasubuni wa ahifu suma aqulu la yaxnini. ak àndandoo yu bon ak yii xew ci jamono ji nga xam ne da ngay nekk ci sa biir bokk doon ko am barke ñi ñuy wax ay moslukat wala ay cogg wër laa wër ba nga xam ne dañ lay taqaleeg say bokk ndax ñooña loo gën a sori say bokk rek moo leen di gënal ngir ñu mën la akimoo yow ba tax da ngay gis ku am teraanga am barke mbokk mu baax ñëw bëgg a jëflanteeg moom waaye ñu mel noonu ñoo koy wër ba xañ ko ay bokkam. loolu tamit képp koo xam ne nekk nga foofu war nga koo moytu ba tax nga mën a rafetal ci sa diggante ak say bokk. waaye tomb bi nga mujje nag mooy ni sëriñ bi jàppe woon mbokk gi te lépp lu ñuy wax rek buñ demee ci ni ko sëriñ bi jàppe woon ak mataleem ci àddina ak mataleem ci lépp da ngay xam ne moom sëriñ bi fi ko yàlla tegoon ak fi mu àggoon ci boroomam waaye teewul ñi mu bokk woon da leen a naw la woon di bindanteeg ñoom yab na xaali wa amati yow sama doomu nijaay yow sama doomu bàjjan te am na ci ñoo xam ne yàlla da leen di jox daraja joo xam ne ngir ñu wax diw sàngam sama nijaay rek wala sama baay diw waaye yaakaar naa képp kuy am daraja ba agsi ci sëriñ bi yaakaar naa da nga téye sa daraja te sëriñ bi nag foofu la tege woon ak bokk foofu la tege woon foofu la leen féete woon ci wàllu nawloo kon loolu it mat na cee roy bu baax a baax kon daal sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool te képp koo xam ne nekk nga ci sa biir bokk war ngaa déglu waxtaan wi te yittewoo ko lépp loo xam ne rek dégg nga ko ci te am ci sa wàll li ma wax léegi kenn ku nekk am na ci sa wàll woo ci dégg nga fas ko yéenee jëfe fas ko yéenee roy dana la jariñ kon yàlla na yàlla kàttanal te gën a ubbi sam xel te gën la fee bàyyi nga gën a jariñe ci diine ñu ngi lay delloo sant di la delloo gërëm bu baax a baax a baax ci sa taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def nga di ko ànd ak ñun saa su nekk. kon su ko defee dañuy yamale jotaay bi foofu fàttali leen tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane suba ci àjjuma ji di fukki fan ak ñeent sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moom mooy ñëw waaye nag laaj la ak tontu jotaay bi laaj ak tontu lay doon muy fatawa muy laaj yi nga xam ne ñëw na fi ci ginnaaw moom lay tontu insha allah bu subaa bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute kon nag képp koo xam ne tamit bëgg nga ñu tontu sab laaj ci beneen jotaay bii ñëw mën nga woote ci numéro yi joxe ci laaj boo bëgg a laaj ci lu la lënt ci sa diine ak lu mën a doon muy 78 295 24 77 77 678 57 66 wala 77 585 17 55
laaj boo ci yónnee rek incha allah danañ ko bind jox ko ki ko war a tontu mu tontu ko. kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi doon topp ci internet bi wala ci rajo yi wala ci télévision yi di leen jox dig daje bu suba ak jàmm incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا